bi mu ñëwee kër nijaayam nag di Ahmadou Binta Kan ñëw ci xur wi nag sancal ko fi nijaayam moom nekk ca kaw tund wa ku ci soxla ka ca des dal di koy mën a gis muy ab séenante rek dëkk boo ci taxaw ëtt boo ci taxaw seen ëtt ba ca des noonu la Xuru Mbàkke ak Njaa mel foofee nag di Xuru Mbàkke dëkk nañ fa juróom-ñetti at kon xam nga ne fa la Xaadim Rasuul Sëriñ Tuubaa fa la bàyyee ween maanaam foofa la fere waaye rakkam ji topp ci moom di maam Abibullaahi nga xay mooy caatum soxna Jaara Buso moog Sëriñ Tuubaa bokk ndey ak baay fa la ganee àddina waaye foofa it la wàcce ab liggéey ñu denc ko fa ma nga tëdd foofee ci Xuru Mbàkke moo waral Sëriñ Tuubaa bi mu wëree fi mu wër fépp ba dellu si njaareem mu yeesalaat barab ba fii la woolu maam Cheikh Ibra Fall mu ñëw mu woo sëñ Bay Jaxate ne leen damaa bëgg ngeen dem Xuru Mbàkke sanc ko yeesalaatal ma ko ngir Abibulaay ma fa tëdd ndax fu ma mës a wéet fu ne ci tukki bi nekk ci géej gi Abibulaay fekk na ma fa ne ma ni nga ma mujj jamono ma wéet su fekkoon maa la mujj jamono du ma la bàyyi nga wéete noonu kon nag dem leen fa sanc fa wéttalil ma ko moo tax soo demee fekk fa kër maam Cheikh Ibra Fall gaa nga fa kër sëñ Bay Jaxate nga fa kër sëñ Bay Jaxate moom moo sës rek woof maam barabu maam Abibulaay muy rakki Sëriñ Tuubaa ji topp ci moom ñu bokk ndey ak baay foofa soxna Jaara liggéey na fa liggéey bu bari bu rëy ndax root mu rëy mi mu daan root foofee la ko doon roote nga xëy dana dem ca teen ba yenu lu ma yett yoon yoo xam ne du agsi ci kër gi ndax dongo yi dañ koy dogale ngir soxla ndox mi bu ko defee day sukk ñaari wati woomam ni ko groupe ci suuf dongo yi jot ndab li di tàng ndox mi ba ndab li jeex mu jóg wàññi ko waat dellu ca teen ba mooy teen caaxo bu masaa di wëgg te wëgg ni ngay def say loxo nii xam ne ki nga boot ci sa ginnaaw dana metti te boobu muy boot Sëriñ Tuubaa yaakaari jaam ni day wàccee Sëriñ Tuubaa yóbbu ko ca ker Dakar ga ca wetu teen ba teg ko fa mu daan teg Sëriñ Tuubaa bu bisab tey ñax du fa sax dett mbeer bu leer nañ ñi la ku ñëw ànd ak man ma won la ko fa la ko daan teg buy root yor nag xàbbam googu nga xam ne mooy ndabal këll loo xam ne ab law bee ko yettoon nga xëy mën naa def ñaari paan ñaari biñuwaar wala ñett moom la daan roote mu nekk foofa nag ndax booba daara ji dafa rëy lool ndax sëñ Mamar Anta Sali daaraam naka jekk manes na koo misaal ci université waaye boo koy seet xaw ma nu université mel sax waaye moo koy ëpp ndax kenn dafa mësta laxase di wuti xam-xam feneen ndax laxas li koy waral day am xam-xam boo soxla yéen ñi jàng tubaab loolu neex naa wax ak yéen fekk xam-xam bi nga soxla ku la ko mën a jàngal ci daara ji amu fi ñu ne daara sàngam ku la mën a jàngal téere boobu foofa la ne nga laxas nag takk say téere dem ca daara jooja ngir jàng fa matière bi nga soxla sëñ Mamar Anta Sali nag bépp matière buy diiney lislaam xam-xam diiney lislaam bu ñu war a xam ci diiney lislaam lépp daje woon na ci daaraam moo tax daaraam kenn mësu faa laxase dem di jàng ci jeneen daara loolu moo tax daara ji rëyoon lool bari woon lool mbooloo ni kon sa Sëriñ Tuubaa xanaa foofu la dalee alxuraan waaw foofu fa la dalee alxuraan nijaayam la ñu ko jébbal bi matee dal muy sëriñ bu sóobe mi nga xam ne moo soxna Jaara Buso ñoo bokk ndey ak baay moo jëkk dalal sëñ Tuubaa alxuraan moo ko jàngal ba àgg ci li ñuy wax firi ijji nga xay lu mu gisati xam ko moom it mu dal di ko yëkkati joxaat ko nijaayam muy Tamsiir Mbakke Ndumbe muy maami sëñ Tuubaa ndax mooy nijaay yi nijaayam kooku nag moo yor sëñ Tuubaa di ko jàngal ba sëñ Tuubaa mokkal alxuraan kooku da daan noor Mbakke su nawetee mu dem Jolof ca tool ya waaye loolu lépp day ànd ak sëñ Tuubaa bu noor see Mbàkke moog sëñ bay ànd suy nawet yi moog sëñ bay ànd moo yor sëñ Tuubaa ba ni mu génn adduna bi muy génn addina nag fekk na sëñ Tuubaa wattu na alxuraan bi mu génnee addina nag la sëñ Tuubaa daal di ñibbi siwaat nag ci kër baayam fekk baayam yor daara ji nii di jàngale nag te mu bari woon xam-xam bari alxuraan man ko ci jamono yooyu la ma ba jaxu jël ñëw fii jógee Saalum xam ngeen ne da doon xeex di woote diine lislaam bi mu nooyalee Saalum nag la ñëw Bawal ak Kajoor ak Njàmbur xareeg ceddo yi fi nekk bi mu leen gañee nag ba muy dellu xelam bàyyiwu ko mu bàyyi fi mag yi diine lislaam yi ndax bëggul ceddo yi fayu ci ñoom ci la jëlee sëñ Mamar Anta Sali ak ñeneen ñu bari yóbbu leen Saalum
ba loolu mooy sabab ba soxna Jaara Buso des foofee ca Poroxaan. foofee nag bi ñu demee Poroxaan nga xay juróom-ñetti at lañ fi dëkk ñu jóge fi 1860 daal di dem Poroxaan ñaari at lañ fa am soxna Jaara génn àddina 1862 la soxna Jaara dellu ci boroomam ñu denc ko foofee ca Poroxaan. foofu yi danaa faral di wax naan képp koo xam ne yàlla dogal nga dem Poroxaan siyaare ji soxna Jaara Buso ba jox ko la nga koy jox ci ay ñaan ak la ngay joxe ci addiya wàññikul itam ndax foofee mu tëdd ay barab la am na ñeneen ñu fa nekkoon ku ñu wax sëñ Ibra Aram fa lañ ko denc maam Biraan Tabara maam Samba Jama maam Penda Bitiw maam Soxna Mbaay sëñ Seyid Mbàkke mi nga xam ne mooy baayab sëñ Ahmadu Ndumbe way juru sëñ Moodu Xabbaan ñooñu ñaga fa ñu denc leen fa ak ñeneen kon ay barab la woon ay armel kii nag dafa ñëw yilif ñëpp di way juru Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ne kenn xamatul barabab keneen ku dul boppam kon ku fa dem siyaare soxna Jaara ba noppi ba jox ko la nga koy jox ci addiya defal ay ñaan jox ko ña nga xam ne xam nga ne ñaga fa te xamoo fuñ fa toll waaye ay barab la woon ndax jamono yo fi sëñ Mamar Anta Sali nekkee te ñooñu àndoon ak moom ña fa wàcc ab liggéey ñooñee ca lañ bokk ndax dañ ñoo yàgg Saalum am nañu Saalum loo xam ne mbàkke yi am nañ fa lu mat ñaar fukki at ak ñaar ñu yàgg Saalum lañu waaye ci gàttal bi nga xamee ne yàlla dogal na Ahmadou Sayxu Ba moomu dem nag songi siin ba mu leen songee nag ngir dem di xeex ak ñoom di leen woo ci jaar te siin ñu bari woon doon xam-xam bu ñuul ci seen xam-xam bu ñuul boobee nag la yàlla dogal ca lañ ko noté ba ña ko reye somb la daanu ci 1867 le 18 sulet 1867 ci la ma ba joxu daanu somb ginnaaw moo njiital xare ba nag bi mu xasee daanu xare bi day dal di jeex ci diwen sa rek la sëñ Mamar Anta Sali way juru sëñ Tuubaa dal di dellu waat pataar ma ngi ca gannaaw njaañ mooy si doon seen ab dëkk njaañu njaga pataar ma ngi ca gannaawam waaye mi ngi ànd ak Lat Joor dem ngiro ak kër Amadou Yàlla moom itam ñuy ab séenante pataar googee sëñ Mamar Anta Sali way juru sëñ Tuubaa yàgg na fa am na ñu ne fukki at am na ñu ne juróom-ñaari at waaye lu mën a xew am na fi ab diir ndax am na ñaari taawam yoo xam ne fa lañ génne addina sëñ Mbàkke Anta moo doon magi sëñ Mamar Anta Sali moo doon taawub sëñ Mamar Anta Sali kon moo doon magi sëñ Touba ak mbooleem njabootuk sëñ Mamar Anta Sali gépp mook maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ñoo bokk ndey ak baay sëñ Mbàkke Anta fa la wàcce ab liggéey benn bés la xëy dem ci baayam sëñ Mamar Anta Sali ne ko dama laa itteewoo woon sëñ Mamar Anta Sali ne ko bisimilah ñu waxtaan mu ne ko daal seet naa ba xam ne maag sëñ Touba sama rakk ji xëjunu ci adduna kon man damay dem bàyyi ko fi ndax mooy sama rakk waaye xëjunu ci adduna bàyyim defe ne kii ndey caaxaan rek mu daal di mel ni ku siburu dal di nelaw génn adduna moo kooku mooy sëñ Mbàkke Anta moo doon magi maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak maam Serigne Afe mii ak soxna Faati Anta loolu moo tax soo demee ci mbindum Serigne Moussa Ka miy way sëñ Touba di way ay histoire am ki jaar-jaaram ma ngay wax naan keroog la xëy ne bàyyi ba ñaaru jant xëjuñ ci seen asamaaw dum lënt seereel ne dem naa man banaa fi Bamba ak la mu xam maa ngi dëkkee ak yonnen ba guddi keroog la njool ma dal di faatu bàyyi mborob ko foofa ñoo ko yaatu ñu dal di fab soxna sa jox Seex Bamba ne leen suñuy nopp doonoy yonnen ba Seex Bamba taawloo foofa soxna Faatiya Sayyidat Nisaa bintul Murtaja wax jile Seex Mbàkke Buso ma ko waxoon rahimahullahu keroog laa ko bindoon kon fekkoon na moom denc na soxna waaye jotagut a am doom noonu la génne adduna bi soxnaam si liggéeyee ba noppi ñu jox ko rakkam ji nga xam ne nee na moo da ko fiy bàyyi dem rakk jooju ci la taawloo soxna Faati Ja mi nga xam ne këram a ngi nii moo mag ci mboolem njabootuk sëñ Tuubaa góor ak jigéen kooku mooy taawub Xaadimu Rasuul yaakaari jaam ñi loolu nag pataar googee ñu nekk fa ba sëñ Mbàkke Anta moomu ma wax wàcc fa liggéey ñu denc ko fa waaye sëñ Moodu Faati it moo doon magi maam Ceerno Ibra Faati borom Daaru Muxti fa la wàcce ab liggéey fa lañ ko denc ñoom ñëpp seen xabru yaa nga njaañu njaga ña nga njaañ ak pataar ab séenante la
ak beneen naar bu ñuy wax Muhammadul Karim min Bani Daymaan. naar booba sëñ Tuubaa bi nga xamee ne toll na ci jàng te nekk pataar googee bi mu jàngee ba dajal xam-xamu Sénégal gii xelam dafa nekk dem gànnaar ngir dem gànnaar jëli ca xam-xamu naar ya waaye naka jekk bëggug yàlla mooy bëggug sëñ Tuubaa mooy bëggug suñu borom loolu sëñ Tuubaa bind ne muraadu qalbiya muraadullahi maa masarati rasulillahi sëñ Tuubaa nee na muraadu qalbiya muraadullahi nee na li ma namm ci sama xolkat mooy nameelug suñu borom sama bëgg rek mooy bëggug yàlla bëggug yàlla it mooy sama bëgg sama mbégit mooy mbégum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbégum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama mbég muraadu qalbiya muraadullahi maa masarati rasulillahi loolu moo tax sunu borom digal benn naar ci baatin mu jóge gànnaar jëm si Sénégal ba mu ñëw Sénégal yi mu jubale Njaañ te Njaañ ak Pataar di séenante nga mën koo dox ci sa tànk mu ñëw ba Njaañ mu dal fa sëñ Tuubaa di jóge Pataar dox ak tànkam di ñëw fekk naar bi foofu li mu soxla woon ba mu jaral ko dem gànnaar mu di ko jàng ci naar bi jàngal sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa ngacc ci naar bi ba mu jeex tàkk naar ba farul ñibbi waat gànnaar Njaañ la toog ba fa la faatu fa lañ ko rob xabroom baa nga fa nit ñi dañu fay dem di ko siyaare ji ñu jàngal gi mu jàngal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaari jàng am na beneen waliyu naar bu sërif bu ñuy wax Muhammadu Abdul Hayyi moom itam daa ñëwoon njaareem gii fekk si fii nu toog la fekk si sëñ Tuubaa gane si ko sëñ Tuubaa boole ko maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima yor ko di ko ganale ba àgg ci tàngalal ko attaaye boppam nga xëy Cheikh Ibrahima daa yóotu suuf si rek jal ko ba mu jalu mu def ab jal mu jël baraada bi teg ci kaw jalu suuf bi ñulu ko ba mu fees diir bu néew rek baraada bi folet di bax mu attaayaal naar bi ba mu àgg mu raxas baraadaam yépp maasalewaat jalu suuf sa dara lu ñuul sax nekku ca naar bi daal di wax Cheikh Ibra ne ko damay daal di yewi ko nag fas yéenaa dellu waaye damaa bëgg a jaar Njaañ door a dem gànnaar Cheikh Ibra ne ko tee ngaa bañ a jaari Njaañ dama ne Njaañ soo fa demee da nga fa yàgg mu ne ko déedéet du ma fa taxaw dama fay àgg rek am lu ma fa yittewoo damay dal di jàll Cheikh Ibra ne ko da nga yàgg Njaañ de tee ngaa dem rek ñibbi mu ne ko dama fay jaar rek mu ne ko bisimilah waaye da nga yàgg Njaañ de moom du Abdoulaye Hayyi moomu ba mu àggee Njaañ ba wàcc ba teg tànkam ca suuf dafa téen tudd yàlla ne man de Cheikh Ibra la ma waxoon man ndeke du ma génn dëkk bi Njaañ la faatoo fa lañ ko denc kon yàgg na Njaañ Cheikh Ibra noonu na ko boo demee Njaañ da nga fa yàgg kon yàgg na Njaañ waaw kon moom it barabam ba ma nga fa sërif yu bari fii ku ci faatu rek fa moom la lay yóbbu ndax wali kaamil la woon dib sërif sëtu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam doo doon ko baax lool. dëkk bii nu nekk nag mooy Mewndu Jaxate fii xam ngeen ni sëriñ bi jël am nañ ci waa këram ñu ci bokk ñooñ fii la leen jële ñu ñëw nag tey fekk fii sëriñ Cheikh. aleykum salaam wa rahmatullah yéen gan ñi ñu sëñ Taaleen ñu ngi leen di delloo nuyoo ak ñu kii nga àndal ngeen di xañtu lu bokk ci sëñ Tuubaa fii am na fi sabab waaye nag day lu naqaree wax Mewndu daal borom Mewndu dëkk bu mag bi mu jógee moo tax ñu tudde ko Mewndu waaye Daarul Xidmati la tudde dëkk bi moom sëñ Modou Asta mi sañ ci dëkk bi moom Daarul Xidmati la ko tudde daa génne Mewndu nag dëkk ñun askanal ko ci Mewndu rek waaye Daarul Xidmati la ko tudde xidmati jooju mu wax nag ba tey yii rek moo fi nekk di fi dox lam fi sampan daal dara soppi ko ci jàng alxuraan dem ci tool yi di dunde saw ñaq di julli si nii ngeen fekk ci jàkka yi loolu rek mooy cosaanu Mewndu ci li ma mën a takk moom nag ci moom man gis naa ko moom wuuf naa ci penkam ba tey mooma léemu bis bañ may dalal alxuraan benn atit moo ko manqué téeméer ci dundam ñoom sañ cee dëkk bi mus sa dem fenn mus sa toxu jëm fenn mus sa dëkk fenn fu dul fii ki ci topp di ab taawam moom nekku fi woon ndax dafa taxawoon ak sëriñ bi muy sëriñ am sa tu man mi ngay dégg moom Tuubaa la féetul moom bu ko sëriñ bi laajee ba mu dem ci moom dellusiwul ñu weesu ñu tukki si bi toog ba nam njaboot gi fi nekk fi sëñ Abdourahmane toppan ci ginnaawam ñaaj moom moo nekkan fi moo fi saxan
teewul ànd nañu nekk ci sëriñ bi ba sëñ Abdourahmane sëriñ bi jox ko ndigalul dellul Mewndu yorali ma Modou Asta bu tawatul dara doo tawat dara loolu mooy bi muy foofu dem ci géej gi. kon sëñ Modou Absa moom mooy wayjuru yaayi sëriñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou ñoom. waaw soxna Faati Jaxate moom la sëriñ bi jëkk a laaj fii mooy bi mu ñibbisee rek bi mu daataa dal rek moom la jëkk a laaj fii moom mooy waajuru sëriñ Saliou. defe naa am na ku jiitu woon sëriñ Saliou ñu di ko wax sëriñ Abdou Khoudous kooku nekk na fi bay mu kàlla ba mat a samp kër waaye nee ñu dafa waxut sëriñ Saliou moomu nag soxna Faat Jaxate ko jur ak sëriñ Abdou Khoudous moomu am na yeneeni bant ñee ngi nekk Xuru Mbàkke ñee ngi nekk Daaru Alimul Xabir foofu lañ ne soxna Faati moomu nag dem na ci loxol sëñ bi ba jiitu ab diir lu yàgg ba nga xaye dafay sutal ni maanaam mu door a laaj soxna Mariama door a dem fekk ko fa wax bis bi soxna Mariama bi mu laajee sëñ Mamadou Asta soxna Mariama Mamadou takkaloo taalibe ba mag fi aw fas teg ko ci ba yóbbu ko njaareem da ko wax ni ko sama baay ñëw na mu ne ko dalal ko taw gone gi mu àndal nañ ko yóbbu nekk soxna Fat Jaxate xam nga kon loolu moo lay xamal ne soxna Faati moo jiitu soxna Mariama ko ci toppaat muy soxna Astu ñoom ñett ñooñu nag ñoo bokk wenn waajuru jigéen ak wenn waajuru góor am nañu keneen ku ñu bokkal baay sëriñ bi fab na ko waaye kooku nag amu fa bant te itam dafa yoroon aal ju méttee métti boo ko masaay gis fii dafay laxasaayu seen robb yooyu ñu daa sol nga xëy loxo yi day ñëw fi mbubb yi jot teewul ak laxasaayu ak der lay takk ci ndigg li di yëkkate ay xasida da koo mokkalan ni ko jàngkat yi moom waaye bu yëkkatoon fi genn góor duutu wax noonu la meloon ci xasida yi ñeent ñooñu daal ci kër gii la ñu jóge sëriñ bi yor na leen ku ci nekk xam nga ñamu jaboote soxna Faati wax naa la ko sëñ Abdou Lahad sëñ Sohaybu ñoo yenn ci soxna Mariama ak yeneen ñoo xëy seeni tur dafay jotu te ñëw fii ndax man ñoom ba ñuy yooyee jamono soxna Mariama ak soxna Astu man gisuma leen ndax booba ñu ngi féete Tuubaa ak Njaaréem man maa ngi fii di lu tuuti ndax booba daal jëmaguma dara ci mu kàlla ndax man sëriñ Saliou moo ma sàkkal sama tur wi moo ma tuddal boppam waaye sama baay sàkkalu moo tur wi sëriñ Saliou moo sàkkal sama tur wi moo ma tuddal boppam loolu nag moo tax ñooñu gisuma leen waaye soxna Faati mii nag moom gis naa ko ci njëlbeen gis naa ko ci mucc moom ba bi ko sëñ bi toxalee Njaaréem ba yóbbu ko Tuubaa ne bu mu ne dama fi daa yendoo moom ku daa waxtaan ak man la moom soxna Faati waaye soxna Mariama ak soxna Astu gisuma leen ñoom soxna Jéeg mii ma la wax nga xam ne mooy ki fa amut bantit moom ñëw na fi ba taay moom ñoom ñëpp xam naa ne ñoom ñëpp nag seen askanu néeg nday mooy kër ma ñaaw si la gii rek waaw maam ma ñaaw ak maam Matar Marème ñooy seeni waajur ci kër ndey sëñ Modou Asta Jaxate moome nga xam ne moo nekkoon Mewndu di way juru soxna Fat Jaxate mi nga xam ne mooy way juru Serigne Saliou Mbacké moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ak soxna Mariama Jaxate mi nga xam ne mooy way juru Serigne Abdoul Ahad Mbacké ak sëñ Amsatu Jaxate miy seen mag nga xam ne sëñ Tuubaa mës la tàggoog moom gànnaar fulku moo ko jëkk a bindal sëñ Tuubaa téere bi ñuy wax fulku ki ko jëkk a bind mooy sëñ Amsatu te mooy seen mag sëñ Abdourahmane Jaxate sëñ Alsaan Jaxate ñooñu nga xam ne ñoo soxna Binta Jaxate mi jur sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mii moom sëñ Basiiru seen ñaari baay bi ñoo bokk benn baay sëñ ma xuja faafaal ak sëñ Modou Asta kenn nit a leen jur sëñ ma xuja faafaal moo jur soxna Binta Jaxate way juru sëñ Mountakha mii ak sëriñ Moustapha Basiiru magam ja ak soxna Faati Kinne seen mag ju baax ja ba ci sëñ Isaaqa sëñ Modou Asta
jur ñii kon moo tax wet googu sëriñ Saalihu ak sëriñ Abdou Lahad buñ demee ci wetu ndey mag la ñuy doon ñoom ci sëñ Muntaxa mii ndax seen ñaari ndey bokk bàyyi ba ci seen rakk jii fi mujj nag nga xaye kere bi sëñ Touba ñëwee njaareem fukki fan ak juróom la fi am sëñ Madou Asta jógee Meewundu ñëw di siyaare si sëñ Touba fii ànd ak am caatam muy sëñ Mbàkke Jaxate moo ci gënoon a doon daw booba wax nañ ne ñaar fukki atam matagut bi mu ñëwee fii nag fekk fii sëñ Touba siyaare ko ba mu tàggoo ba war a dellu sëñ Touba da ko ne bàyyi fi Mbàkke moom ak man mu bàyyi Mbàkke Jaxate sëñ Mbàkke Jaxate mu bàyyi kook sëñ Touba sëñ Mbàkke Jaxate moo daan wat kawaruk sëñ Touba moo soxna Faat Jaxate moom mii nag ak soxna Marema Jaxate di way juru sëriñ Abdou Lahad ak way juru sëriñ Saaliwu ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay moom ni sëñ Touba féetale woon diirab fukki at ak juróom yi sëñ Touba nekk njaareem moom képp mooy tiim bopp sëñ Touba di ko wat ci ndigalam bari na ay kéemaan yoo xam ne gis na ko lool ba tàyyi ndax loolu day lu rëy sëriñ bi it séddoon ko ci boppam ne ko fu ma mën a nekk ci kër gi rek may naa la ndigal mën nga ma faa fekk nga xam ne fu sëñ Touba ma sa nekk ci kër gi rek sëñ Mbàkke Jaxate mën naa dem ba fekk ko fa am na benn bés sëñ Mbàkke Jaxate wax ne dafa xëy wat sëñ Touba ci ndigalal Xaadimu Rasuul ba kawar gépp set bi ñu tolloo ci takkusaan mu jóg soxla sëñ bi moom dugg ci kër gi gannaaw sëñ bi noonu na ko fu ma ne rek mën nga ma faa fekk nga xaye mën naa yéeg aw sàkket jàll wala mu ubbi buntu jàll ba fekk sëñ Touba taxaw ci buntu néeg kawar gi sëq na bay daanuwaat ci kii mel ne kawaruk tubaab waaw goog sëñ Touba te moom moo ko watoon ci bés bi ci suba bi jant soxagut mu gis ko fekk kawar gi sëq na bay daanu mu mel ne kawaruk tubaab sëñ bi di ci jàpp nii ci kawar gi di ko xëcc muy daanu mel ne kawari tubaab yi noonu muy daanoo di lii ci mbagg yi noonu la gudd lool noonu la kawar ga doon daanoo nga xam ne sëñ Touba ko dimbale waaye kon foofa lay jaare moom génn adduna wala mu jaare fa dootu doon nit moo tax ma ne la moom gis na lu bari loo xam ne lum ca mën a wax ak loo xam ne mënu koo wax ak loo xam ne jot naa am ñu mu ko wax waaye kenn du ko sañ a wax ndax sëriñ bi mbiram dafa rëy waaw bokk yi nag xam ngeen ni fii moo di Deqale ci sama ginnaaw nii gis ngeen barab bi Maam Mor Anta Sali way juru sëriñ Touba la ñu fi denc fii nag di dëkk bu rëy ci sëriñ Touba ndax fii Baye Xaalima Jaxate Kala daan na fi fekk Maam Mor Anta Sali gaa yu baax yëpp daan nañ fekk Maam Mor Anta Sali ndax bu leen fàtte ni moom ci jàngalekat yu mag yi la bokk moo Xaalima Jaxate Kala daawuñu tàggoo fii tim Lat Joor Ngoone Latir xam nga ñu ngi ko rey rek ci wàll gële toolu maam Jéey Joor moom it ndeysaan daan na fi ñëw fii nag nekk dëkk bu rëy ci yoonu murit ndax waajuru sëriñ Tuubaa wu góor fii lañ ko denc Maam Mor Anta Sali sëñ Maam Mor Anta Sali Lat Joor da koo bëggoon loolu def ko sëriñ waaye sëñ Maam Mor Anta Sali gannaaw moom sëriñ la buy jàngale yor ay dongo du mën a bokk ak buur génn kër da ko naan da ngay dëkk fii ma dëkk fee ku ci soxla ka ca des man koo gis waaye duñ bokk mukk génn kër seeni kër day dàndante moom nag mu sañcoon Mbàkke Kajoor la sëñ Maam Mor Anta Sali sañc nekk fa yor fa daara ju rëy di jàngale ba yàlla dogal foofa la wàcc ab liggéey soo demee ci téere sëñ Mat Lamin Jóob Dagana di Irwa u Nadim ma ngay wax naan wa makasa sanatayni su man taxala xiila min rahmati rabbihi nee ña ñaari at la fa sëñ Maam Mor Anta Sali am di way juru sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor mu wàcc ab liggéey bu mu wàcc ab liggéey nag lañ ko jël nag yóbbu ko nag denc ko Deqale Mbàkke Kajoor ak Deqale ab séenante la xaw naa sorente tuuti dem nga fa loolaa yóbbu sëñ Tuubaa Deqale googee ñu yóbbu sëñ Maam Mor Anta Sali daa fekk mag ñoo xam ne mag ñu baax
di ay cosaan ñu fa yàgg baax yàgg faa ne muy seeni armel ñu ne kon nañ fa yóbbu sëñ Momar Anta Sali loola moo waral ñu yóbbu ko Deqale denc ko fa ñu yóbbu jëlee ko Mbàkke Kajoor yóbbu ko kere bañ ko yóbbu wax nañu ne dañoo indi aw fas ndax xam nga ni diggante ba xaw naa xëccante ngir bëgg sëñ Tuubaa war ci fas wi bokk ci rob bi ñuy robbi way juram baayam di sëriñam di sëñ Momar Anta Sali waaye sëñ Tuubaa da leen ne almas yu ahabbu dox bi moo ma gënal moom laa gën a sopp dafa delloo fas wa daa doxee Mbàkke Kajoor ba Deqale ba ñu rob sëñ Momar Anta Sali mu doxaat ànd ak mbooloo mi ba dellu siwaat ci kër sëñ Momar Anta Sali di Mbàkke Kajoor mag ñëpp daje ci pénc ma keroog la tàmbalee def jaaxal nit ñi ndax bañ dajee sëñ Ahmadu Madu Ndumbe Maar moom Tayba Dakar mooy bàyyi sëñ Bamba Sill ni nga xam ne ba Seex Ibra Faal di wër sëriñ Touba moo taxoon mu dem Tayba Dakar ngir Bamba Sill moomee mu fa déggoon dégg nga sëñ Moussa Ka wax naan mu daal di dem Tayba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar sedd sëriñ Tayba Dakar ci njàng lay xamee pexe kon sëñ Tayba Dakar nag mooy sëñ Madu Ndumbe Maar moom moog sëñ Momar Anta Sali bàyyi sëñ Touba dañoo wëllërante woon doyloonte it kenn ku nekk dénk sa bopp sa morom ne la su ma la jëkkee génn adduna na nga ma taxawu moo tax sëñ Madu Ndumbe Maar moom moo jullee sëñ Momar Anta Sali bàyyi sëñ Touba sëñ Ahmadu Ndumbe Maar moo ko jullee mooy sëñ Tayba Dakar yàlla dogal nag maam xaali ma jaxate kala ma nga fa ak nag seeni kem mag ñëpp daje nag ca péncum Mbàkke Kajoor ñuy jaale xante nag di waxtaani mbirum sëñ Momar Anta Sali ca lañ wooyee nag sëñ Touba ne ko dinoo bëggoon nga jege si fii nu waxtaan ak yow tuuti sëñ Touba jóg ba mu jéggataat dafa daal di àgg suuf ndax mbooloo ma bari na tey ndaka jekk dafa am ab yar am ay teggin bari kersa bëggul di jéggat nit ñi mu dal di àgg suuf ne fii baax na lu ñu wax danaa ko dégg ñu dal di koy wax mbirum jaale way juróom wi fi génn àdduna ñaanal ko itam moom sëñ Touba dénk ko itam ne ko yi nag daa am lu nu bëggoon ndax gis nga jamono ni mettee buuri àddina yi soo wéeruwut ci ñoom dañ lay not àddina yi itam jafe na lool fi doll maanaam xeeti dund ak yu demee noonu yu jafe la xeeti buuri àddina yi mucc ci ñoom jafe na ndax booba buuri ñu ñuul rek a fi nekk di yeew aw nit aka dóor aka jéng aka liggéeyloog yu metti rek la buuri nit ñu ñuul ñi doon def mu ne ko nag léegi danoo bëgg samp la ci Lat Joor nga sës rëkk ci moom doon xaadim di ko àtteel lépp lu muy àtte sa xam-xam mate na ko sa ngor mate na ko sa maandu mate na ko sab yar mat na ko say teggin mat na ko sa lépp mat na ko te doy nga nu ci su ko defee soo ko defee mboolem luy dundub àdduna dootu nu jafe te it buuri àddina seenu ay danañ ci mucc loolu nag moo tax nu bëggoon wax la te it Mbàkke lii nu lay waxi nag nang nu tontu bul ne ci yàlla rek daal di jóg dem nang nu tontu ban xam ci lan la nuy nekk bañ ko waxee ba noppi nag sëñ Tuubaa ne leen mbirum jaale mi ngeen ma def yàlla na leen ci yàlla fay aw yiw amaa nag mbirum ànd ak yéen di dem kër Lat Joor moom kooku moom rus naa malaayika yi nga xam ne ñoo yenu sama ndëgg yu tànk yi ma di ko seqi nag jëm ci benn buur bu dul yàlla man buur bu dul yàlla awma ca soxla mag ñi seeni dënd rëcc ñu ne waaw kii fii atam toll ak fi mu waxe ku ko mas a gis ñenn ñi ne ah déedéet nitoo di ko ga nekkoon ci moom ba muy ndaw moom rek moo màgg ndax sëñ Tuubaa ci ndawam dañ ko nitoo di ko lañ ko tegoon ab dof lañ ko tegoon ndax daa génne loo xam ne kenn miinu ko woon te nit lu miinul rek dal di sikkal loola lu mu xamul sikkal ko te it sëñ Tuubaa la mu génne woon booba kenn xamu ko ndax koo xam ne perantal nga ba keroog ba mu bàyyee weenu soxna Jaara Buso keroog la bàyyee toog ca laalab soxna Jaara Buso ngir màggal yaayam perantal bu bàyyi laalab yaayam ngir màggal ko kenn mësu koo gis nga xëy ci suuf lay tëdd jullikaayu soxna Jaara Buso ca lay fanaan te it su demee ba nit ñi tëdd bay jàppantee ki nelaw moom mu dal di jóg tàmbali di julli di naafila waaw perantal buy naafila it miinuñu ko loolu soo demee ci téere sëriñ Basiiru Mbàkke di Minanul Baaxil Xaddiim da nga ca fekk lii ma la wax sëriñ Basiiru di ko bind di ko nettali loolu perantal buy naafila miinuñu ko nit ñi di ko soow ñu ne kii dafa nitoo di ko dafa dese ak matt dong la su yeboo ñu jóg ci léegi ndax lu dul loolu it ab dof lay doon
waaw mujj muy bàyyi nit ñi bañ tëdd mu génn ci kër gi dem ba ca gannaaw kër ga di fa jullee ka def ay naafilaam ba nga xam ne fajar jot na mu gaaw dal di julli fajar gaaw dellu siwaat balaa nit ñee yeewu ñoom bay xalaata julli ji fajar mu ñëw dal di tëdd ci julli kaayub soxna Jaara Buso mel ni ku demutoon fenn xam nga loolu du yëfi nit moo taxoon ñu jiiñ ko loolu moo tax nag biñ demee ba lii xew ñu ne place bu toll nii sës rëkk ci buurub adduna bu toll nii tey sës rëkk ci Lat Joor ak ni Lat Joor toll woon ci jamonoom booba nga won ko gannaaw xam nga ne loolu du nite fekk lam gis ñoom bokkut ak la ñoom la ñu gis ci la leen tontu nag yaari xasida muy xaaloo li leen kan ak xaaloo safihun ñi ne da dafa dof sëñ Tuubaa tontu leen xaaloo safihun ñi ne ko ngir nga dem ci buur di Lat Joor mu tontu leen xaaloo lii rakan yaari xasida yooyu keroog la ko sëñ Tuubaa taalif xaaloo lii rakan li abwaabi salaatini ta us jawaay isa tux nii kullama ini foofu la xasida gi tàmbalee mu ne xaaloo wax nañu ñoom mbooloo ma fa ne li ñeel ma man sëñ Tuubaa ne ma irkan jàngal li abwaabi salaatini dem ci bunti buur yi soo ko defee ta us da nga làq jawaay isa ay may yoo xam ne tux nii dana la doy kullama ini ci jëpp jamono fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raaliya xayrul hilmi wa diini sëñ Tuubaa ne fa xultu ma wax leen ne leen xës bi doy na ma rabbi sama borom waxta fay si doyloo naa bii ci moom man yàlla doy na ma doyloo naa ko walastu raale xayrul ilmi wa diini man lu dul diine du xam-xam gërëm loowuma ko diine xam-xam rek laa soxla wala su arjo wala aksa si waa maliki aw ma ku may yaakaaram wala ku may ragal ku lu yàlla mi ma moom. fii nag moo di Mbacke Kajoor bokk ci dëkk yi nga xam ne Maam Mor Anta Sali waajuru Sëriñ Tuubaa moo ko sanc xam ngeen ni bu ñu nee Mbacke Kajoor rek ñu bari seen xel dinañ dem ci ni fii fi la Lat Joor Ngoone Latiir Jóob jaar le 27 octobre 1886 fekk fi Maam Mor fekk fi Xaadimu Rasuul fii la tàggoog moom dem deqale gi nu jóge fa lañ ko boome ñu fekk fi nag sëñ Cheikh Mbacke Kajoor. Maam Mor Anta Sali dafa nekkan xaadi Lat Joor bokk nañ nekk njàmbur booba Lat Joor moo nekk kër Amadou Yàlla Maam Mor nekk Pataar nee nañ ma sax julli jumaa njaañ rek la ko mas a defee ci Sénégal moom Sëñ Tuubaa ndax fu mas a nekk dafa nekk comme koo xam ne coobareem ba ko fa taggan julli jumaa da ko wóor bu mas a nekk ci dëkk ba mu nekk ba waxtu atte jot moom Maam Mor Anta Sali mu dem atte fa Lat Joor nekk muy pay ba daal delluwaat ci daaraam mooy yooyu mosu koy teel atte day loo xam ne sariya da koo digle ndax ñaar ñoo xam ne dañoo am ak juyoo ku ci ne defe ne yaa ne ci dëgg te dëgg ñaar du ko bokk kenn kay moom nga jël dëgg ga seetoo ci ku la neexal seetoo ci ku la mere jox ko kaka yeyoo loolu di jaamu yàlla gu réer yi bokkut ak atte yi léegi xew fii léegi booba ngir yàlla dong moo tax ñu daa atte soxla ñu ci yool boobu yàlla te ñu ci àdduna dara boobu moo tax ñu defan ko ñoom maanaam jaamu yàlla gu mag ñoom kilifa diini yi fi ne ndax da ngay jàng sariya ba xam ko nekk ku jubit koo xaay ñëpp ay seere ko maanuwal ndax ki xamut warta atte ki xam te maanduwut warta atte ñoom nag dañuy xam ba noppi ñëpp seeral leen seen maandu seen diggante nit ñi ak seen maandu diggante seen ko loolu moo tax ne du mus bëgg leen ci àdduna ñëpp xam nañ ne ku bëgg àdduna du mën a am ku mel ne Sëñ Tuubaa kuy lekk rek bàyyi du mën a am ku mel ne Sëñ Tuubaa kon loolu doy na ci firnde bi nga xamee ni Lat Joor ñëw na Cilmaxa Maam Mor Anta Sali ne ko léegi dama bëgg ak Mbàkke ci Kajoor mu ne ko foofu am na fa suuf soo xam ne ña ko mooman faatu nañ ba jigéen doo nga ca des te suuf bu demee ba ña ko mooman faatu góor ñi faatu mu des jigéen day del siwaat ci loxoy buur suuf si nag mi ngi tudd xay ngébbal bu ñëwee mu jox ko fi doog yi mu ko jox ñu sanc ko mi Mbàkke Kajoor di 1880
ndax dëkk bi demee ci njëlbeen gi Maam Mor nag dafa yàggut ñu ne am na fi ñettaat ñi ne ñettaat yi manqué na yëmu fi yàggut ñu fi bàyyi ko sëriñ bi yor daara ji su si Ahmadu Bamba radiyallaahu taala anhu di jàngale nee nañ ma am na fi ñetti at ginnaaw bi it ko amee suñu borom jox ko leen digal mu dajale daara jëpp ne leen koo ci xam ne jàng ci téere yi rek moo la fi andi woon man ngaa yewiku ndax yeneen du fi doo ngay daara yeneen daara am na fi dañoo jot ndigal loo xam ne ku bëgg a àgg ci yàlla ci yeneen yoon woo xam ne du jàng la rek nga ñëw boo ci xam ne jàng du mool it nag daara yi bari na lool yéen mën nga yewi am mbooloo mu ànd ak moom am benn yu génn mu wéy ci woowa yoon nag teewut nag wax naa jàngale ci loxoom la defut waaye fu mas a nekk daara la ñu ngay tarbiyewu ñu ngay jàng amul ci war a boole beneen liggéey moo tax ko amatu jotu mën a jël waxtoom yëpp yemale ko njàngale bi loolu wax nañ ne fanweer ak juróom-ñeent jébbal lañ ci moom ci woo wàll jëkk si Cheikh Ibrahima di ñëw bi Cheikh Ibrahima ñëwee moo leen ñeent fukkeel loolu bari wax nañ ko. kon Cheikh Ibrahima fii la jébbaloo ci Serigne Touba Mbacke Kajoor. fii la jébbaloo barab bi ma nga ne moog dëkk bi xam naa kilomètre war na ko mat ndax dëkk bi foofu lañ dikkoon a sanc daa am lu tax ñu jógee foofa andi ko fii foofu la fekk sëñ bi ki nga xam ne mooy taw sëriñ bi di soxna Faati Mbacke ñu di wax soxna Faati Dia ndax yaayam dafa tudd Dia sant Touré di wax Dia Touré moo tax bu ñu ne fi soxna Faati Dia ñu bari daa defe ne daa sant Dia déedéet yaayam moo tudd Dia Touré waaw moom fii la gën a doon mooy taw sëñ Tuubaa jigéen la ñu bari dañoo defoon Cheikh Moustapha mooy taw bu góor la waaye soxna Faati Dia fii la juddoo Cheikh Moustapha moom la juddoo Tuubaa. bi nga xamante ni am na fii ñetti at jóge fi fu mu dem. bi mu jógee daa am lu mu doon waaju liggéey bii mu def fi jógee dem Daaru Salaam maanaam Mbàkke Bool fa la dëkkoon maanaam mooy fa la gane adduna fa moom Mamadou Sy dafay nekkoon ba mu jógee fii ba mu delloo Mbàkke Bool dafa daa dem sañ ci Daaru Salaam sanc mu jógee Daaru Salaam sanc fi ñuy wax Daarul Mannaan mooy fi ñuy wax Daarul Alim mooy li ñuy wax ndaam Daarul Alimul Xabiir sama fa Cheikh Abdourahmane Lo muy jàngale alxuraan kon ni mu yoroon daara fii mu sant ko muy jàngal njaboot gi ginnaaw bi mu sanc Daarul Mannaan mooy foofu arrondissement bi nekk arrondissement Ndaam bi dañuy wax arrondissement Ndaam waaye nekkul Ndaam Daarul Mannaan la fa arrondissement bi nekk boo jógee Daaru Mbàkke Bool Daaru Salaam mu ciy teg ci Ndaam doog cee teg Daarul Mannaan doog ak si Tuuba fii nag bi mu sañcee bi mu fi jógee laaj na ba xam kan moo ko fi wuutu ba tax dëkk bi géntu ndax dëkk dis ko sañc ci àll rek am fa ñetti at jóge fa dëkk bay dox ba dëgg ni ba mu fi jógee sëñ Mbàkke Ibra koo xaaye moom maam Anta Sali mi ko jur ñoo bokk benn baay moom la jëli fu ñuy wax ndaal la ci kokki ne ko dëkk ba kët sëñ Moor Jaar mi nga xam ñoo bokk ne moo fa war a nekk waaye sëñ Bousso bi nijaayam du ko may mu génn bay ñëw foofu kon nag foofu yaa fi nekk loolu moo fi indi sëñ Mbàkke Ibra bi mu ñëwee fee nga xaye moo doon dëkk li mag di wuteeg gone daa gis ay xandar bari fa lool ay xotti bitel bari fa lool mu daa xam ne kon lii mas na nekk dëkkuwaay aw nit lu gent mu ne day booy gas foo samp sab xer di sulli ay xandar day yaa ngi ci gentu jàmbur xandar moom tudd na ci àll foofu nit ko yóbbuwoon
daa toxal si dëkk bi penc mi fee la dëkk bi fa la dëkkoon fa la ko sëñ Tuubaa fekkoon Lat Joor foofee la fekk sëñ Tuubaa tàggu dem Derklé muy penc mi waaw dégg nga bi sëñ Mbàkke Ibra nekkee ba sëñ bi moom mu ci tukki booba bi nga xayee nekk na fi ba bàyyi ko fi moom it sëñ bi dafay yebal si maam Thierno moom bu Daaru Musti moom mooy rek sëñ bi maam Thierno nekk fi ba am diir sëñ bi jox ko ndigal mu sëñ ci Daaru Musti sëñ Baara nekkoon sànn di sànn leen sànn ak yi dend ak sagata sëñ bi jox ko ndigal mu ñëw Mbàkke Kajoor mu jóge sànn ñëw Mbàkke Kajoor kër gii la nekkoon fii la ci kër nekk am na fi juróom ñaari weer lañu muy sama kër papa man mi ak néew nga fa koo xam ne sax ba tey mu ngi dund donc yi doon jógee sànn di ñëw ci néew ja ñoroon ñaari ñu ne saxan yoo xam ne ñaari xam naa leen ba tey génn nga ngi dund waaw bi këram àggee nag mu xamal ko ne kat man dara naqariwu ma fi kat sama sañ ci àgg may sañ ci dara mu suñu naqar fekk nañ am nañ ak bokk nag ci wàllu ndey ba noppi bokk sëñ Tuubaa ki nga xayee tey moo la nekkal muy sama waajur di sëñ Amar Fall Mbàkke moom mën na xeet sant Mbàkke da koy xeet ak taalibe moo ko ñor taalibe dama la bëgg a doon ñu bari buñ déggee Mbàkke Kajoor dañuy defe ni waa kër sëñ Baara rek ñoo fi ne. ah mooy ni ma la wax bi fi maam Anta Sali jógee sëñ Tuubaa ne fi toll ak ñetti at jot ndigal li dafa jëli sama maam andi ko fi muy sëñ Mbàkke Ibra boo déggee ci Mbàkke sax ñu ne waa Mbàkke Kajoor buñ ko wax masalan waa kër sëñ Mbàkke Ibra lañ jublu ci ndax dañu fi gën a yàgg ba ñëpp xam leen fi mu nekk na kilifa goo xam ne tund yëpp même Mbàkke bool sax booba dañ daa jëli ay asaka di ko indi ndax boobu daa dem ba mag ci fii nag ñu nekk bokk yi ni seetaan moo di Daaru Ñaaxeen fii di Cheikhul Khadim di wuy ji boroomam ca njaareem fi la fekk sëriñ Modou Moustapha Mbacke mi nga xam ni moo njëkk a nekk xalif kër gii nu toog foofu la ñëwoon kon ñu fekk fi sëriñ Modou Makhtar Sylla sëñ bi ñu lay laaj nga nettali nu xam naa sax loolu fekk lu fi waaye sa maam yeeg sa baay yu baax ya nettali nañ la ko sëñ Moustapha Mbacke lu ko fi indi woon. waaw xam naa sax dina xaw a jafe tuuti ndax mbir bu fekkee dañ la koy laaj te fekk jamono yi xew booba juddu woo xanaa loo ci wax li naan nopp daf mag borom rek moom nga ci mën a wax ndax jëm ji ngay wax ne moo tax nga jaar fii di laaj ci dégg-dégg bi nga dégg ñu ne woon fii la ko fekkoon bi jamono boobu li xew loolu moom lu am la am nawet la itam ke ma ko wax nett di sama jurim fii xam ne moom sëñ Mouhamadou Moussa moo ko fi indi woon wax ne bisub gaaw la sëñ Mouhamadou Moussa jóge tundoo ñëw fii wax na moom sëñ Mouhamadou Sylla it ne sëñ Mouhamadou Moussa bi muy jógee tundoo bi mu ñëwee ba Daaru Musti la fekk sëñ Abdoulaye Diop leew na fekk moo jóge këram xëy si ñu daje foofu bi ñu fa dajee sëñ bi wax nuyoo ne moom ne ko kañ nga fi ñu mënee ko léegi suba moo ko ne ko damaa jëm ñaaxi ne ba mu fekkonte ne dem yomb na dañuy ànd mu ne ko loolu kay am na jàpp ne mu ne ko nan dem mu wax ne loolu moo waral sëñ Abdoulaye Diop leew na ànd ak sëñ Mouhamadou Moustapha Daaru Musti ba ñëw fi bésub gaaw ci yoor am na fi ab gaaw itam bi mu ñëwee sama baay wax ne dañ ko wàcc si ca tool ne ko ñëwul sëñ baa ngi ci kër gi mu wax ne bi mu ñëwee nuyu sëñ bi def ko ne ko njaarim laa jëm léegi waaye yoon yi ma fi jaar si damaa xam li tax ma jaar si fi damaa xam ne su ma fi jaar si wut ci yoon yi xuma kañ mën a gisee gaaw a ñëw moo tax ma jaar si waaye ne njaarim laa jëm sama baay wax ko ne ko mu ne gun dimbali woon néeg ba suba ci dibeer ji dana nekk suñu dimbali mu ne ko ndax lan mu ne ko damaa woote woon sa tool bi dama xam ne buñ defi déggee ñëpp ñu mu ne ko loolu wax nga dëgg wante kon na nga ci yónnee ci fere wax leen ne leen buñ ñëw suba nañu nekk ba altine ji ñu door a xëy si te bu ko xëy bul jaar si ci kër ñëpp ci tool bi ba liggéey bi àgg wax ne noonu itam la ñu def yónnee wax ne nee bu kenn ñëw ca do altine ji altine bi mu dikkee ñoom ñëpp ñu dem ca tool bi mi di jaataje tool bi àgg
mu ne leen sëñ Mat si la wax doogee ne na ngeen toog fi tool bi ma dem wax yëgal ko ne ko liggéey bi àgg na ñu toog mu ñu wax ko mu ne ko deewoon ñu defar genn garab go xaj nañu fa ma ñu fekk leen fa mu ñëw wax ko mu dellu waxaat loolu fere yi ñu toog bi nga xam ne sëñ bi ñëw na nuyoo ñoom di leen sant di leen wax ay dénkaan yoo xam ne dénkaan yooyee sëñ Madi nee na ginnaaw bu xewee ba am lan xam ne la mu doon wax dana koo gisut waaye boobu mi ngi nu koy junj ndax wax na leen ne lu liggéey ak jaamu yàlla ak wéy ci ndigal bu leen ko def loolu laa ñu digal moom laa bëgg ngeen def ko daal di ñaanal ñoom ñëpp ñu wut si kër gi muy ci altine ji fekkam ne fi gaaw di wéer altine ji bi mu ñëwee itam takkusaan di jot sama mbaay nee na ma yónnee ci dëkk bi xam nga booba jamono melut nii xam naa xéewal yi am léegi liggéey sëñ Tuubaa boobu moom moo ko indi xéewal yi yaatu yi nii mu wax ne ma yónnee ci taax yi booba ay pate fort yoo xam ne sonde yu rëy yi ñu xam ne dañ koy xeer mu nekk pati mag mu ne bi ma ñëwee ma indi ko ci néegam ñu julli timis ma indi ko di bëgg a taal sonde ma nem ko sonde bu mëttatu taal waaye na nga wax fere yëpp ne ñoom ñëpp nañ jàll fee ca penc ma ñi mën a jàng xasaay nañu jàng xasaay ñi mën a sëkkar nañu sëkkar ñi mën a jàng xam nañu jàng alxuraan waaye kees gi moom bu fi kenn fanaan sëñ Mamadou nee na loolu laa wax fere ñoom ñëpp ñu génn ci penc ma nee na ma dellu si baat mu ne wax nga ko fere ma ne ko wax naa ne ñoom ñëpp dem nañu fi penc ma nee na ma daal fa satale gi teg fi di fi bëgg a taal sondal ma ne ko mët a taal nee na ma génn ñoo di bunt mu ne ko bunt bi mët a upp nee na ma bàyyi bunt bi nee na bi nga xamante ne toog ñu ab diir nee na ma dégg mu yëkki der gaay bi nga xam moom la yëg ci néeg bi daal di koy def déer fi suuf nee na ma dégg mu julli di kaa di sëlmal di sëlmal di julli la ko soob toog di jàng alxuraan ba sëñ Madi nee na may déglu ba man nelaw nee na ba nga xam naa ne yàlla moom xam naa yàllaa ma dimbale ma yeewu ci jamono boobu te xam naa guddi gi sori na nee na waa taxu sëñ bi ci boppam taalu benn néeg bi wala mu laaj sotala gi moo wax ne ma rocc ko ndànk nit ko bëgg jigéen ñi ne leen jublu defal ndéego yi ñu dem togg ndéego yi asamaan set bi ñu jullee suba ba noppi nee na ma ñëw ñëw ko que ndéego yi noppi ma wax ko ne mën nañu ko indi ñu indi ko moo ko jox boor sëñ Ablaye Diop ca jox ko nee na moo sëñ Ablaye jox ko nee na keroog ba mu fi ñëwee ci gaaw boobu ba ci altine jooje talaata yi bu ñuy xëy ci suba gi luñ ko fi nëpp na Ablaye Diop la ma wax woo ko ja wax ko nee na bi ñu nëppee man dikk toog sëñ Ablaye Diop ci ginnaawam ndànk woo ko ne ko sëñ Ablaye da ngaa war a wax sëñ bi ne ko téem noo dimbale noppalu fi ndax fii kenn yëgu ne mi ngi fi te bu ñu xamee ne fu ñu xam ne ma nga fa rek dañ ko fekk di ko sonal mais sëñ Modou Moustapha ne gerte sëñ Ablaye ne ko lu muy wax mu ne ko waxul dara xanaa dara yërëm ci nit ñi rek coono yi mu bëggoon nga noppalu fi mu ne gerte ne ko ana wata ba tey mos a ñàkk dem njaareem ñu daal di indi wata bi nee na ñu daal di bëri ba fab yére yi mu wax ko ne nii fi tasu ko nee na maa gàtt suuf ndànk moom ñëpp génn nee na ma daal di def ni ci yibaam moom sëñ Modou Moustapha yëkkati ab xaalis ci jamono boobu jox ko sama baay ne ko su ma demee nag ma ko jox kii Ayib Dia mu ne ko waaw mu ne ko borom ma kumba taale wax mu ne ko waaw xam naa ko mu ne ko waaye na nga nekk ba ma dem wax nag biñ jógee ñu nga yoonu Mewndu bi ñu dem ba tolloo Ngembe booba jamono ji wate yi mel nii wate sëñ bi teewub essence mel ni lu fot wate bi taxaw sëñ bi daal di wax wate sëñ Ablaye bii ne ko na jaral si ma dugg ci mu dugg ne sëbër bi na nga toog su ma demee gàddu yabal si fi ma kenn si mu defar nga fekk si ma njaareem bi mu fi jógee jaar na gaawaan fekk fa borom gaawaan fekk fi mu toog nii commande nag njaareem bi romb na ko dem fekk borom gaawaan ci kaw ñëw moom ba dëpp sëñ bi wàcc di ko gunge ñu fekk sëñ Mamadou saa toog nii ci ab traversé bu fa nekk borom gaawaan ànd ak commande bi ba ca wataam ñu ñaante mu dëpp
dikk jox sëñ Mamadou Moussa nag loxo ne ko nag fa bàyyi ko ni mu ne ko ñaaxeen mu ne ko kon de tey am naa gan te kat kendali moom suñu borom jox na ma ko mu wax ko ne ko danga bëggoon ku dimbale ba benn yoon ñu waajal ko ndax damaa jëm njaareem mu ne ko nit kendali moom te yàlla jox na ma ko ñu bësante kàddu yoo tuuti borom gaawaan ne ko kat ku ma nekk njaareem nuyoo ngeen mu ne ko romb naa romb fi ay nuyoo mu ne ko su ma xamul nuyoo ne kon ma nuyoo leen waaye ku ma nekk njaareem waaye nag jaar seen yàlla wax wuti taaxum kaw mi sëñ bi daal di jóg mu wuti waxtaan nag moom daal di ubbi waxtaan bi borom gaawaan ngi def sëñ baa ngi topp ci moom mu wax ku mel ni ku jiit ni topp ci yow waaye mu wax dégg ku ko wuyu fi mu nee gees taxaw dégg waxtaan sëñ bi yëngu mu wax ne sëñ Abdoulaye Diop ba koy netti sëñ Madi wax ko ne sëñ ma ngay dem ni dabal leen ma ko waxtaan bi njaareem ba mag sëñ njaareem nag la ko sëñ Abdoulaye Diop wax ne bëkk néeg yi nga xam ñoo yor bunti kees yi kenn ku mu laaj ku ne nga ne ko bi sàngam la ma laajoon ceeb bi te waxoon ma ne bu ko yoon fekk ci biir mu dem ba ci kees gi mujj xam ne néeg bi nga xam ci la ko fekk ki yoroon kees ga bi mu ko laajee mu wax ko lañ ko ñu ko ñee wax mu ne ko baax na ko mën ngaa dem seen liggéey ñu dem sëñ bi ubbi dëkk wax nañu bi ñëwee seet nag xam ne lii moom ki mu doon liggéeyal ak suñu borom jaar na fii waaye nag mu wax ne sant na suñu borom bu baax cant googu lu mu ko mas a sant cant na ko cant gu ko ëpp ngir lu xew te kenn yëgu ko ku du moom sëñ Madi nee na sëñ Abdoulaye Diop mi ko doon nettali ci àndoon ak moom ne ko nee na mën a mu dikk defar bunt yëpp dajalewaat fere yëpp ci penc mi di waxtaan ak ñoom xamal leen ne leen kat sëñ bi kat yéen rek yéen ko tax a fatu ci seen mbir rek la nekk waaye nag wax ne na ngeen góorgóorlu ci liggéey ak jaamu yàlla ca sax ci ndigal léegi wóor ne fatu gi mu fatu yéen rek yéen tax mu fatu ci yéen rek la nekk ba ñoom ñëpp kenn ku ni jàpp ne alhamdulilah mel na ñu ngi gisaat sëñ bi sëñ Ibrahima sëñ Madi nee na sëñ Abdoulaye Diop nee na jant bi so sëñ bi woo ma ñëw mu ne ma na ngaa jëm Daaru Muxti boo demee nga wax borom Daaru ne ko ki nekkoon njaarim kat mi ngi jëm Tuubaa waaye nag bu mu ko fa jëkk mu wax ne noonee mu wax laa def bi ma ñëw Daaru booba guddi na ma jaar ci bëkk néeg bi nuyoo moom ne ko sëñ bi laa soxla woon mu ne ko waxtu bi nga dox daa xaw a guddi mu ne ko guddi na de waaye nag ki may yónni moom soxlaam guddi ba ca ci yam saa bu yónnee sax ba am soxlaa di doxes ko ma bëgg ko si ma ne ko man ki li ma jaaxal mooy mu woon nag ne waxtu wu nekk ma seet si xaw ma daal ku dër daal sëñ bi ne ko nag mënut a ñàkk sëñ Abdoulaye Diop ndax ki ma ci yónni kat lim ma wax te wax ma ne dugub noppam mun maa ñàkk a dem ba fa ma jàkkaarloog moom mu diite rek ba mu ko ci ne cuut mu sal ko nag yi koy daanu ko dikkal ko waaye ma wax ne ba mu ne bëri ma xam ne kii kat dana siiwal mbir nee na ma daal di koy reñaan rek daal di nga pët xuuram gi bés ba dëgër fi këpp put bi fii di bés nee na mooy sab nee na maa koy di fii ma xewee ak fii ma jaar kenn yëgu ko fi fii laa jëkk dikk nañ may yónni soo fexe ba kenn yëg ko ci dëkk bii di nga tooñ yaa tooñ yoonante bi tooñ sëriñ bi sa lépp on sa bopp bi lay wàcc boole ko bés rek ba mu ne ko nag nii loxoon ne ko yoramal ma te ñëw dem mu ne ko dégg nga li wax mu ne ko dégg naa ko ñëw dem nee na mu jiite ko mu topp ci jéego mu dégg ma teg tànk ba ñëw ci buntu penk mu fëgg buntu man dañ ko tëj mu ne ko noonu ak ci buntu sow ba ñu jaar ci buntu sow ba fekk na dafay def mbaar mu mag ab gamaat bopp bu guddee dañ leen di ubbil ñoom doo ngay buntu sow bi ñu rooti ndox duy bëri yi balaa asam jant balaa ginaar sab ñu fees mu bari bunt yi dem loole bañ ko defee mu di yëngal buntu boo fekk mu korosé wu mu ne ko téel ma sam tànk mu bëgg ne bu seen Ablaye nee na ma téel ko tànk mu yéeg bi mu ne cëpp ci biir kees gi
fekk na borom dee doo ngi ci mbaar mi di jàng ak a julli nee na mu dégg buntu bi yëngu mu ne ana kooku mu ne ko mën a sëriñ mu ne ko lu mu doon mu ne ko dafa am ndaw lu fi sëñ Moussa yónni si kat mu ne ko ana ndaw la mu ne ko mi ngi mu ne ko ubbil ko mu jiitu mu topp ci moom ñëw ne groupe sukk jox ko loxo ne ko ana mu ne ko man Ablaye Diop lew na mu ne ko fa bàyyi ko mu ne ko njaareem yow guddee ngaa dox de mu ne ko waaw waaye fa jógee dafa xaw a guddi mbaa jàmm ngay do mu ne ko sëñ bi de moo ma yónnoon sëñ Modou Moustapha mu ne ko lu mu la waxoon mu ne ko def ma ne woon boo demee nee ko te ne ko njaareem de ma nga jëm Tuuba waaye bu mu ko fa jëkk tubaab bi moom naka jekk dañ dul tekki seen laxasaay mosuñoo tekki seen laxasaay ci sëñ Tuubaa waaye suñu ko doon tekki waroon koo tekki bañ amee moom juróom-ñetti at ci géej gi yu manqué tuuti te mënuñu ci moom lenn ñu andi ko yóbbu ko gànnaar mu am fa juróomi at ñu bari ñeenti at la ñuy wax waaye gànnaar juróomi at la Jolof juróomi at la taxul ñu mënal ko dara te pexe yi ñu ne ñu def ko xam ne gànnaar naar bi ñu fayoon ñu di ko wax naa ji ngir mu lor sëñ Tuubaa àggoon nañ ci loolu ngir mu jémméerloo dëgg sëñ Tuubaa ngàbbu jeesi te fekk loolu moom jaar nañ ceeg moom bu dul benn du ñaar géej gi lu ne won nañ ko fa bañ jële ko gànnaar indi ko Jolof muy cëyeen mu am fa juróomi at taxut ñu man ci moom dara ci yooyu jamono nag la leen ki nga xam ne mooy pape bu mag ba nekk ca Rome yilif làbbe yépp walla boog yi ci ëpp rawatina waa France ñi jàppoon sëñ Tuubaa ndax ñoo doon seen sëriñ ba tey sëriñes tubaab si moom ma nga foofa ma nga Rome kookee moo ne leen jëmmi sëñ Tuubaa ji nga xam ne yée ngi fexe ci moom da ngeen koy bàyyi ndax jëmmi sëñ Tuubaa kenn mënul ci moom dara ndax man sama xam-xam topp na sëñ Tuubaa ba ci juróom-benni suuf juróom-benni suuf falaa mën a yem moom dem na weesu na ko ma ngay jëm xaw ma fu mu yem sama xam-xam topp na sëñ Tuubaa ba ci juróom-benni asamaan sama xam-xam foofa la mën a yem moom weesu na ko ma ngay dem kon jëmmam jërut ji ci sonn di ko fexeel léegi li xew mooy nañ fexeel ñi ko topp ay taalibeem la ñuy fexeel nañ tëral loo xam ne danañ fexeel ay taalibeem ndax taalibeem yi ku leen fexeelut danañu dem ba danañ mujj ni njanaaw yi di naawe ci asamaan si di dem noonu la ñuy naawe ngir leer yi muy def ci ñoom ndax mbind yi mu bind muy xasida yi suñ ko dee jàng wala ñuy waxtaan ci jëmmam dootuñu lépp luy lor nit dootu leen mën a lor ndax àgg nañ ci bu ñuy jàng mbindi sëñ Tuubaa yi di xasida ñulug bu bax bu fa nekk di wañax dañ koy naan seen leer yooyu mooy tax dañ koy naan te du leen lakk te sawara lakk la baaxoo di dugg ci sébbu ferankalaayu ci nii ma tooge sébbu ba lakk ba jeex nga jóg fa xasu say yëre yi nga sol sax dara du ci sax lakk waxumaa saw yaram àgg nañ ci di naan nangami barigo ci ndox loolu fa xamuñu nit kuy naan nangami barigo ci am ndox di jaar ci siiñu sàkket di ca daw na la neexe di yéeg ci garab gu gën a rëy ba ca kaw nga juutal sa bopp waccandi ko daanu ci suuf jóg fa xasu dara du la jot yooyu yëpp du yëfi nit te leer yi muy def ci ñoom a ko waral loolu nag suñu ko jéemut a seet lu ko mën a freiné mu yem fi day mujj ñooñam dañuy naaw ne njanaaw yi kenn du mën ci ñoom dara kon nañ ko yóbbu ci dëkkub taax suñ ko yóbbu ci dëkkub taax marché am fa góor ñee jigéen ñi de jaxasoo ñuy dem ca marché ba di ami bàkkaar su ko defee leer gi muy def ci ñoom di wàññi ko ñu mën ko paralyser loolu moo tax ñu jël Sëriñ Tuubaa Jolof andi ko Njaaréem bii ñaar fukki fan ak ñett di bésab gaawu ci weeru Tamxarit lañ jëlee Sëriñ Tuubaa Jolof ca yéen mu yendu bés jës ki fanaan si lumbel kër fari kewe xëye fa dibeer ji yendu si kaddu balloo ji gonte fa jullee timis diggante daarul manaan ak Touba fanaan si daaru alimil xabiir mooy ndaam kër si ndaam Abdourahmane Lo
bët set di altine mu julee fa suba yendu si ndulo kër ma du sow seef ba julee fa tisbaar ak takkusaan fanaan si fii fi Njurbel fi l'école bi guddi talaata julli timis la fi sëñ Tuubaa jëkk a julli nga seet muy 1912 ba yàlla dogal nu nekk ci 2012 muy téeméeri at képp bi sëñ Tuubaa ñëwee njaareem ak tey jii ngeen ñëw toog fii di waxtaani mbiri sëñ Tuubaa téeméeri at la kon la sëñ Tuubaa waxoon bi ñu koy indi njaareem waxoon naa ko ci bëccëg bi ñu ko indee fañ ko yóbbu woon ca kër commandant ba yàlla dogal na ki nga xam ne kii tey ëpp na commandant ndax defe naa président du moromam ab commandant moo yilif commandant wala sax mu yilif ku yilif commandant ndax kay mooy wut ministère ba yilif ab commandant kon commandant boobee fam wàcce woon sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa am fa fukki weer ak yat ba ca weeru yenteel wa mu door ñëw sanc si fii di kër gu mag foofee tey yàlla dogal na mi ngi ci loxol taalibe sëriñ Tuubaa sa bisub tey jii firndeel la sëriñ Tuubaa waxoon ba muy ñëw njaareem ne ramooma siir yi ilaa Njurbel la daal lasasi la waaye noo sherra maa fi sayri ma ramo fa sayru mawtun xalaama naasu wa asan wa annahu liya ibqaun wa ikraam bañ koy indi di ko jële ci yéen Jolof la wax ne raamoo ñi ngi sàkku ma siir yi sama dox ilaa Njurbel ma jëm si Njurbel la daal lasasin ci atam junniy at ak ñetti téeméer ak fanweeri at ci gàddaay Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam waaye la waaye noo sherra maa fi sayri ma ramo ñiy sàkku dox bi bu ñu xamoon moom lam leen di jural duñ ko sàkku mukk ci àddina ndax fa sayru mawtu ndax sama ñëw njaareem ñoom dee lay doon ci ñoom waasan ak lor dee ak lor rek waa noo lee ibqaawun wa ikraamu te man nag njaareem laay des te tedd nga laa fay nekke ba faaw kon téeméeri at mu mel ne tey la sëñ Tuubaa door a ñëw njaareem ci sëñ Tuubaa la ñu yendu te ci la ñuy fanaan li des ci suñu dunduk àdduna lépp ci la ñuy ne tey jii bu la fekkoon tey fii nga xam ne fii la tubaab yi indi woon sëñ Tuubaa ba mu fa am fa fukki weer ak yet ca weeru yenteel wala door a sant si fii nu toog di 1913 kon am na fa at ak weer ba dugg ci weeru ñaareel wa di weeru gàmmu mu door a ñëw fii nag sañ ci kër gu mag tudde bu ko atul mu baaraka pàkk bu barkeel am fi fukki at ak juróom ba dugg ci juróom benn ba kon su ko tudde woon bokkatul mu baaraka yi te am fi fukki at ak juróom bay dugg ci juróom benneel ba ku ne xam na ne barkeel na ndax fu mas a jaar julli fa rek barkeel na ñu ngi koy sàkku rawatina nag foo xam ne am na fa loo xam ne benn pàkk ci àddina bu mu ko am amut. waaw li ma la bëgg a laaj it sëriñ bi léeg-léeg nit ñi dañ lay nettali ay version yu bari ku nekk naan la bi mu fi jógee bi mu jógee fii ñu koy yóbbu Touba sëriñ Basiroo ko yóbbu waxe nañ ko nu ne daal ma lay laaj sëriñ bi nan lañ def ba yóbbu ko Touba ak lan moo waral mu waxoon ñu yóbbu ko Touba. waaw kay xam nga Touba moom la sëñ Touba doon seet moom la doon seet boo déggee am na quartier boo xam ne dañ naan sexaw ga dégg nga ko Touba. ñaari sila bi. waaw waaw sexaw ga lixtikaaf na fa nekk na fa tëju fa di seen mbóotum Touba leeruk Touba rek la doon wër te booba lépp di àll ay rabi àll képp a fede kenn mi goru ko muy àll bu kenn mësta gor mu nekk fa nag di fa def ay lixtikaafam muy ay jaamu yàllaam di wër nag Touba yàlla dogal fa mu njëkkoon a wàcc di bépp ga nga xëy fa la jumaay Touba nekk nii nekk foofu mooy Touba te ba mu agsee ca bépp ga la jëkk a dal di wër nag su demee ba fële su geesoo seen leer gi mu wàññi ko waat dellu siwaat ba fële seen leer gi mu dellu siwaat ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko xamal ko ne ko suñu borom nee na fi ngay wut pàkk boobu fi nga jëkk a wàcc ci bépp googu mooy leeru Touba foofu mooy Touba moo tax sëñ Touba ne foofu kat laa jëkk a wàcc waaye mooy sama mujjug wàccet awlu mansilin wa axiru mansilin ba muy wër Touba fa la jëkk a wàcc mu ne bis bu may génnee addina di dellu ci sa borom it foofooy sama barabu mujjukaay loola ba mu koy wax ab àll la ba mu ko gisee nag la door a tàmbali di gor jamono yooyu ñuy gor Touba
am na bis boo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na daanaka li ñuy wax gëlëm dal na sëñ Tuubaa te bëgg yonent bi moo ko teg bëgg yonent bi rek moo tax sëñ Tuubaa di dem ba mënatu la wàññi ko boobu ñuy gor Tuubaa lépp di àll mu jël wenn bayit ci bayit yi mu way yonent bi moom sëñ Tuubaa ina tilaawata wa salaata ala nabi wa sanaa ahoo kan sii la sii laa yéen fadu bayit woowu la sëñ Tuubaa doon baamtu ina tilaawata wa salaata ala nabi wa sanaa ahoo kan sii la sii laa yéen fadu ina tilaawata ni ki jàng alquran wa sanaa ahoo ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ina tilaawata wa salaata ala nabi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sanaa ahoo ak tagg ko kan sii mooy sama magasin mooy sama coffre-fort mooy sama magasin bu dul jeex bukk boo xam ne laa yéen fadu du fëgg kon lu mu bëgg lépp mi ngi ko amee ci jàng alquran tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom nee na loolu moom mooy magasinam moo tax sëñ Tuubaa di wax naan alquran rek mooy sama magasin waaye mësuma dajale wurus ak xaalis di ko des ci barab kan sil kitaabu wal addisu wal adab laa jam hu fillatun wala jam u sahab mais kan si sama magasin bi nga xam ne ci lay denc mooy alxuraan rek laay denc mooy sama magasin ak addisu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak xam-xamu adab mooy teggin kan sil kitaabu wal addisu wal adab laa jam hu fillatun wala jam u sahab mësumaa dajale wurus wala xaalis denc ko fi barab di ko tëj kër gii li muy yaatu lépp amul fenn fu sëñ Tuubaa masaat def xaalis di ko tëj. waaw du ko dénk kenn sax. kan moo yóbbu sëriñ Touba Touba. waaw ñoo ngi ciy ñëw kon sëñ Touba fii nga xam ne fi lan toog fi la sunu borom accès ci moom jël nga ko léegi mooy fii nu woon ginnaaw fii la ko Cheikh Mourou Moussa Mbacke fekk ak sëriñ Bassirou Mbacke rakkam ja ak sëriñ moom di Lamine Diop Dagana ak sëñ Makhtar Sylla bëkk néeg mi nga xam ne moo doon takkook sëñ Touba fii ci biir kër gi nga xay booba néeg bii nga xay ci la sëñ Touba nekk kenn xamu ko ku dul sëñ Makhtar Sylla bëkk néeg ndax moom saa su ne mooy nekk ci sëñ bi fu sëñ Touba nar a fanaan wala mu nar faa ki wala daal moom lay wax la mu fay soxla mu indi ko fa ba noppi nag mu door na ko mën ngaa dem sa kër dallu ba fajar nga door a ñëw kon néeg bi moom rek moo ko xamoon moo tax moo jiitu ànd ak sëñ Mourou Moussa Mbacke ak sëñ Bassirou ak sëñ Mat Lamine Diop Dagana ba agsi ci buntu néeg bi ne leen fii laa ko mujj a gisee moom daal di wàññiku ñoom nag ñoo ñëw bi mbir mi amee dogal bi am ñu xam ne kii moom delluwaat na ci boroomam sëñ Mourou Moussa daal di waxtaan ak sëñ Bassirou ne ko li ciy xalaat mu ne ko xanaa fas ko yéen a yóbbu fa mu waxoon rek Touba ndax Touba la ne woon nañ ko ci yóbbu mu ne ko waaw léegi tubaab yi ko fi indi woon nag sëñ Bassirou ne ko tubaab ku bëgg xaalis la te kër gi li fiy xaalis kenn xamul nu mu toll gaal yaa ngi fi gaal yi nga gis mu def alxuraan gaal yu ko ëpp moo fi nekkoon def xaalis ba fees del xaalisu ngor suñ demee wax ko commandant ànd ak moom ñëw ba fii won ko itam xaalis bi jox ko ndigalal ne ko nag na jël xaalis bi dem dencal nu ko tëyal nu ko nun te wàccunoog sëñ bi ban jël ko yóbbu ko fa mu bëggoon danañ ko am ndax tubaab xaalis rek lañ gëm sëñ Mourou Moussa ne ko nañ def noonu ko ñu ànd dem dal di yëgal commandant loolu mu ñëw ñu daal di koy wane gaari xaalis yi ne ko nag nga yóbbu ko rek téye ko ba ñëw xaalis boo xam ne kenn mësu koo wàññi ndax sëñ Tuubaa xaalisam nee na du ko dénk nit sëñ Tuubaa du dénk doomu aadama dara mais yàlla lay dénk xaalis yàlla lay dénk waaw moom du dénk nit yàlla rek moo tax jamono yooyu daanaka xaalis bi lu neex waaye nga def ko ci kuy dénk yàlla ab xaalis te doo jël ba yàlla ne la nu roppel boo ko defee gone njaay yi day da nga xam ne yàlla buur la danañ te tibb ba doyal de waaw sëñ Mourou Moussa nag daal di wax sëñ Bassirou ne ko kon ñu daal di koy waaj sëñ Bassirou moo ko yóbbu sëñ Mourou Moussa moom fi la des di mu Touba biñ jëlee sëñ Touba ba def ko ci biir wata bi di watab sëñ Balla Bousso ñu di ko wax ab dolaay sëñ Balla Bousso sëñ Balla Coro mook sëñ Touba ñoo bokk sëñ Momar Anta Sali rakki sëñ Touba la ba noppi sëñ Touba di sëriñam teg ci sëñ Touba joxoon na ko quartier bii mu doon chef de quartier gannaaw gi la ko jox Cheikh Issa Diène atab sëñ Balla Coro moo yóbbu sëñ Touba sëñ Bassirou Mbacke dugg bi ñu yégalee sëñ Touba ba noppi
sëñ Bassirou Mbacké dugg sëñ Mat Lamine Diop Dagana dugg sëñ Cheikh Xari Jang dugg najaayi sëriñ Bassirou la Mouhamadou Abdourahmane Tandaqiyu dugg sëñ Maxtaar Si la dugg juróom ñii ñoo yóbbu sëñ Touba Touba ke ko juróom benneel mooy duut siis mooy sëfoor bi doon dawal wata bi booba juróom ñii ñoo yóbbu sëñ Touba Touba sëñ Modou Moussa des fi ndax dafa de wax sëñ Bassirou ne ko mënunoo ànd dem te yow foo teew maa nga fa te noo ci bokk yam kon demal ma des ak njaboot gi mën leen a defal kon sëriñ Bassirou moo ko yóbbu ba mu demee nag wooy nañ maam Thierno Darou Mouhty jëli nañ sëñ Fallou jëli nañu sëñ Daam Abdourahmane Lo jëli nañu sëñ Ahmadou Ndumbe Mbacké jëli benn ti kilifa ñoom ñooñee di kilifa ya ak ña nga xam ne ñooy taalibe ya bañ seetee seenab lim ñaar fukk lañ ak juróom-ñett di arafi Touba sëñ Mbacké Bousso jiite moo jullee Xaadimu Rasuul yaakaari jàmm kon mbir mi noonu la demee ñu def ko noonu. kon mbokki Sénégal yéen ñi doon seetaan seen télévision 2S toppal nañ leen nag tuuti ci tànki Serigne Touba Serigne Touba nag ay tànkam kenn mënu koo topp da ngay dem rek fi nga man defit li wone li nga xam ni moom nga mën a wone waaye Serigne Touba koo xam ni àdduna kenn mënu koo wër kenn mënut a wone lépp yàlla rek ko man waaye jéem nañu jaar ci histoire Serigne Touba ndax Serigne Touba moom àddunaam yépp da ko doon jaamu yàlla da koo liggéey Serigne Touba lim amit dara da ko cee jombut parce que fi mu ni mu def yàlla foi bi mu yoroon képp ku ko yor mën ngaa am lu ne ci yàlla tey nag gis ngeen jaaral lañ leen fi nga xam ni moom lañ mën a jaar ci Kajoor ci Bawol ñëw ba fii ci njaareem ci néeg bi nga xam ni ci la Cheikhul Khadim wujjee boromam ñu yóbbu ko Touba ci atum 1927 denc ko fa booba comme ni ko sëñ bi waxe booba Touba ab àll la rek bu ñuy gor waaye sëriñ bi moom yàlla xamaloon na ko ni ko foofu li ngay wër lépp a nga fa defe naa ne loolu ku ko dégg te loolu dafa yàggul parce que téeméeri at sëriñ Touba mi ngi woon fii waaye tey jii gis ngeen ni téeméeri at yi boo demee tey Touba toll na màggaay goo xam ne képp ku ni jàkk dëkk ba dina la wér ni lii may sunu borom képp moo ko mën a maye waaye am na fi dëkk yoo xam ne ci jamono jooju juróom benn kër lañu woon tey boo fa demee ñett fa des mbaa ñaar kër Serigne Touba gii nag ci diir bu gàtt bii parce que téeméeri at ci àdduna boo xam ne am na milliards at yàggul ak nee ko yàlla melal nga xam ne wet goo jublu rek da ngay daw ba defe ne da ngaa génn dëkk ba te lépp di Touba lépp di waa kër Serigne Touba kon nag Serigne bi ñoo ngi leen di ziar di leen wax jërë ngeen jëf ki leen doon présenté émission bi di seen xarit El Hadji Tall Ngol Ngol ñu di leen jox daje incha allahu beneen yoon ci beneen kilifa diine bu neexee yàlla tabaraka wa taala jërë ngeen jëf